Monsieur Babacar Touré, c'est l'homme de Kaolack. Mon moyen est filière textile. Filière textile, nak moy lepp lo xamné mu ngi jogé ci yéré bu ñuy sol ci loxom lañ ko tek mu war ko coordonner mi commission danaka bu gëna am solo tay ci mouvement bi mom Babacar Touré mom moko yor Abdou Khadir Babou aussi mu ngi ci délégation bi Abdou Khadir mom moy coordonner la commune de Kossas mom aussi mu ngi fi top le département de Kossas coordonnateur bi Badat Diakhaté mom aussi mu ngi fi top Bada ñu lay jajeufal ñu and ak Cheikh Dembélé Cheikh Dembélé moy coordonner la commune de Rufisque nek aussi le coordinateur filière métallique mu nek vraiment ko am solo ci mbir mi aussi ñu ngi and ak aussi Momadou Lamine Thiam Momadou Lamine Thiam mom moy coordinateur département bu Foundiougne mom aussi ku ñu wara saluer la parce que conviction moko indi fi ndax délégation bi da ko jitu mu sacrifier wu jël ay auto bay fekk siñu fi ak fa Foundiougne nek vraiment mérité nañu ñu saluer ku baax tacc ko bu baax ñu ngi and aussi ak Mamour Touré mom moy bras droit monsieur Babacar Touré vraiment nek un grand patriote am liguey bu am solo bu def au niveau de Kaolack ñu ngi and aussi ak Sadibou Bodian koku nak dama bëggën nga defal ko standing ovation parce que Ziguin Chor ak Matam distance bobu kumu jaral nga jog fekk siñu fi vraiment lu am solo la mu gérer commission stratégie ak planification Bodian ñu ngi lay jajeufal bu baaxa baax ñu ngi and aussi ak Mame Semou Diouf le pertinent Mame Semou Diouf machallah muy ko xamantene bu am solo la ci bir mouvement bi Mame Semou mo yoré relation avec les OPA man les organisations professionnelles de l'artisanat lepp lo xamantene ñu ngi lekkelo ak ñom ci wal ci monop bi danak ci loxom lay jaar muy ku ci am solo ñu and aussi ak Dame Touré mi adjoint ci Semou nek élu ci maire bu Rufisque moy ku yag ci artisanat waaw xex ci xex yu bare dam ñu la jajeufal Ababakar Sadikh Ngom c'est l'organisateur du mouvement c'est aussi le porte-parole bëgg na nak yéro matam ngeen fexé xamanté ak Ababakar Sadikh Ngom parce que bibliothèque la ci artisanat lepp lu la reer ci artisanat bo ñëw ci mom mu wax la ko muy nit ko am solo ci bi ñu and ak Fatoumata Diallo la grande dame de Mbour jambar ci mouvement bi ñu ngi and aussi ak Mamour Touré je pense que cité na Mamour Touré ba paré peut-être yaakaar na fatawuma kenn délégation bi au complet hein waaw xam nga présenter sa bop mom dafa yombul je suis le chargé de la communication du mouvement nek aussi le coordinateur du département de Mbour and nañ nak and nañ ak ño xamantene xeyna peut-être bokkuñ ci mouvement bi mais mu ngi ci liguey bu am solo moy suñu gaay yi Idignas joge Pikine représenter le coordinateur de Monap Pikine suñu xarit journaliste yi nga xamne ñom ñoo and ak ñun wa jotna media demba dafa bayyi lepp te bi mu ñew fi gaay dañ ko soxlawon pour mu and ak pros wala mu dem Touba couvrir événement bi fa député Cheikh Thiara Mbacké def il a préféré accompagner le Monap kon wa Monap yi dañ ko wara jaajeufal bu baaxa baaxa baax mi nga and ak une dame bo xamantene une jeune fille une patente bo xamantene ne mom audiovisuel mom daf ko neex machallah motax fu gaay dem dalen top pour couvrir événement yi ñu ngi lay jaajeufal baax di la encourager di la wax ne affaire mo ambition rek la japp rek baña bay inshallah dina ñew je pense que lool moy ñi fi ñew ñu fekk fi nak ko xamantene
dañu né buñu né diw dafa bax ñu né lajal mbokk yow paré mais biñu féké fi Malik xam nañu bax amna solo vraiment Malik yobbu nañu fo xamantene Diomaye mënon na fa dem du yomb ci mom président Diomaye premier ministre Sonko mënon na fa dem du yomb ci mom waye bañu ñëwé fi Malik daf ñoo téy ci loxo dafa melni comme ci suñu kër lañ nek kon Malik ñu ngi lay jaajeufal bu baax di la encourager di la féliciter parce que li nga réussir fi au niveau de Matam c'est très important ñun ñoo la ko wax ñu la fekk ci gis nañu ko té war nga nek bénn référence par rapport ak ñi nga xamanteni ñu ngi yëngatu ci politique nit da ngay gëm sa bop deugal sa bop fi nga nek nga fexé bo talalé loxone man la gayna yow la jaajeuf Malik ah je pense que lolu moy délégation bi bon bala ñuy joxé micro bi nak man Aline Diouf en tant que membre monap dama bëggoon juste sanni ci ay quel cadeau parce que voyage biñ def ñew fi matam daf ma jangal lu bari man lima jëk jangal moy fenn soroul ni tax ma ne fenn soroul fu way nek deugal sa bop gor gorlu mën nga réaliser lu am solo dañuy genn demb di rendre visite ay artisans ñu gis ben atelier mécanique bo xamantene mon bu ko nit filmé won vidéo ko envoyé mako damay nane France la wala mané Dakar la forcément mais mënuma xalat wursugui la té ab doom wursugui moko réaliser mu nek lo xamantene warna inspirer bép artisan fu way nek rek bëggëmé sa bop mën nga fa réaliser le positif xawmako mais man ko jaajeufal bu baax waaw benen bi stop moy concept bi voilà ñewuguma ci mom dina ñew ci mom koku moy ndey bill bi concept bi ngeen gis ni muy gungé projet bi ak ñew biñu di fi ci matam da am ku ñu ci inspiré xalaatoon nañ def ay activité mais ñu doon japp ay Dakar ay mbour monsieur le coordinateur Babacar Varor mu ne matam lañ jëm ñepp yaakaana day metti parce que matam sori na limu laaj mu ne matam la li tax ma choisir matam bi ñew matam gis nañ ko may ñaan nak kep ko xamne artisan nga te gem nga artisanat nga jog ñu defal ko standing ovation li tax ñu def li nak li tax ñu def li du hasard de parce que monop ben la ci mouvement yi nga xamantene ñu ngi ci biir passif ben la ci mouvement yi nga xam ñu ngi ci biir passif waye djego yi mi tek ci biir monop ba monop am position bu am ci biir parti bi amul kenn koku mon fi Sénégal parce que nak artisanat do ay diplôme kessé artisanat xam xam la te xam xam bi yalla da ko dimbalé am nako benen bi stop moy projet bi daf ko tenir à cœur ñun ñi liggéey ak mom day fa dañuy dem sax dañ koy méré parce que may ñu sañu respirer pour mom projet bi dafa wara aboutir té dañ ci wara jouer un rôle très important ñun wa monap kon vraiment ñu ngi koy jaajeufal bu baax diko wax né ko ñu ngi sa ginnaw muy neex mu ngi sa ginnaw muy naxaré mu ngi sa ginnaw li tax ma waxé nonu nak moy li ñu def ni tay dañ ko bëgg pérenniser moy dañu bëgg chaque 2 mois ci 46 départements yi nek Sénégal ñu mënu fa téw def fa li ñu def fi matam waye nak mom kessé mënu ko nak té ñim ko séxal kessé mënuñ ko nak dafa jot état bi bayyi xel monop dafa jot voilà parce que xam ngeen né carburant bi ñu indi fi matam yombul ci suñu poste jogé logement bi ñu am fi matam ko gis xam né logement bu mucc ayib la ci suñu poste jogé ñuy lek di nan di def yenen activité di woté téléphone di monter ay vidéo di ko wasaré ci réseaux sociaux yi lolou xaliss bu bari la je trouve inadmissible que les ministères yi nga xamanténi ñom ñoo bok ak monap liggéey mënuñu sé sétane
waru mëna nek ñun nak boole wuñ kenn ak kenn parce que bañu choisiré ñi dem ci chantier yi ñi dem ci atelier yi ñi dem fenen ñi dem fenen ci lañ bayilu yomb ñun lu metti mo ñu taxaju motax ñu choisir def métier artisanal kon lepp lu ñuy def rek jappal leen ñun mënal nañ ko suñu bop waye nak da fay bax ñu ñuy gëssu tamit nak di ñu bayé xel comme yalla def na li ñi liggéey dañ koy liggéeyal projet bi di ci gungé le président Bassir Diomaye ñom tamit nañ ñu bayé xel xamné li ñi def ni ñom war nañ ci mëna duggal suñu sen loxo buñu bëggee mu jall c'était juste ben cri de cœur mo bëggon lancer di jéggelu xawna guddu ni il fallait le faire parce que nak Babacar sonna na ci projet bi def na ci alalam def na ci leppam monsieur le préfet bi nga xamné mom lañu représenter fi ñu koy jaajeufal au passage ah diko jaajeufal diko nuyu xeyna peut-être yobante bi mën na ci jël touti yobale ko comme moñu mu gëna jégué gaay mën na leen jotale mbir mi mu jot leen mbir mi ne leen nañu gungé mo nap il est temps leen jaajeufal bu baax